yéen joxe maay nangu yàllaay fay lu waay joxe ci wërsëgam dépasse balaa yelwaan de lillahi wa rasuli lu waay man lu waay attan yéen joxe maay nangu yàllaay fay lillahi wa rasuli dépasse balaa yelwaan lu waay man lillahi wa rasuli dépasse balaa yelwaan yéen joxe maay nangu yàllaay fay yàlla na yàlla fay loo bëgg yàlla na ko yàlla defal yaa bëgg li nga xam yàlla na ko yàlla fay lillahi wa rasul lu waay am lu waay man yéen joxe maay nangu yàllaay fay de lu waay di coppati ci wërsëgam jox waay yàlla yi dépense ba lay yalwaan yàlla na yàlla nangu jëlal xoolal teg fi lu waay man mastata li waay war a sool lu waay am lu waay man awa del xool yow itam papa maa ngi xool xale woon lu waay man li waay war a sool yéen a joxe maay nangu yàllaay fay kaay papa xaaral ma ñu ku lay woo kii rek mooy woo maa ngi ñëw xaaral ba awa ñëw rek waaye lii de nuru ko xaalis yow looy def fii ak kii sama papa la waaw awa yombe awa taxaw si mbedd mi fii di yalwaan fii ak xam sa papa rus man ma judd ci yalwaan ba màgg ci ba doy nii nga naa ma rus góor ga yàlla jox nga jekke ak ni nga mel kaar bu di taxaw fii ci mbedd yi di nekk fi di yalwaan xoolal man am naa adduna nga seen kanam baax na yow da nga war a ñëw ci ñun borom xaalis ñu defal la defal sa papa mais juróomi dërëm yeeg sa fukki dërëm ñi ngeen di yalwaan kooku lu mu lay jëriñ sa morom yi jigéen ñi ñu ngi ñëw ci ñun ñu di leen defal defal loolu waay yalwaan jooju ngay wax waaw moo may dundal te ci laa dund ba doy nii ma doy tey te juróomi dërëm yeeg fukki dërëm yooyu yaa ko xeeb waaye man xeebu ma ko ndax ñeew ma ci sama benn moromu jigéen te sama papa loolu ko dal ndogal la te dama koo nangu xam ne nattu la bu ko yàlla tey ma nangu ko te àdduna du yàgg mukk ba ma jaay sama bopp ngir xaalis te sa morom papa sa morom yëpp ñu ngi seen kër toog pour seen yaboot morom yi ñu ngi seen xale yi jekk comme yow di ay si taat yi baax na kat bu yàllaay fay di laay war a sool yi kuy dimbale waa yàlla ci dépense yaa naa def ça va mais awa yow foo demoon moom kii moom moo woon wala ma defee lu am fulla la may doy mooy doy waxi ñàkk fayda man maa doon ko mais yow nga ñëw bàyyi fi sama nijaay léegi rek laa jógoon dama doon wuy kii xamoon lu ma doon doy xool nga ka lay nekk di ma jox ay xeer mën ni door ba soo yor di dem da nga fexe ba am benn yor wala nga takk ba mu dëgër kenn da nga li ma la wax an la ngay dox lan la kii rek laa doon wuy papa dama defee lu am fulla la may doyee awa xam nga lan laa la xamal fii sama nijaay mun na fi def ñi rey wala ñi kaañ ko wala ñi def lu nekk kooku man la yaayaa nijaay yaaya waaw jógal jógal xam nga lan laa bëgg jëlal sama nijaay nga yóbbu ko léegi kër ga maa ngi ñëw defal loolu ma la wax nijaay dem leen kër ga maa ngi ñëw léegi ana daal kii nii papa su ko sopp voilà benn bi benn baa ngi nii papa solal ama la ma ko dafa li am li baax léegi nag na ko takk boo dee na ko takk ba mu dëgër waaw dëgg li ma la wax kenn mas
salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa wàcc nga. wàcc na. maa sonn. yaay wàcc naa waaye li ma gis tey tax na suma dund bi xamuma nan bëggatuma ci dara li ma gis métti ma lool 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 lool. yaa mbaa jàmm la. yaay fi sama nijaay deelwaane foofu laa romb ma gis ay xale jël ay xeer di ko sànni di ko jëf jëf ju ñaaw ma xool ko sama yaram ndaw mu métti ma lool xaw ma nan laay def ba tax ma ne awa jëlal sama nijaay nga yóbbu ko kër gi man maa ngi fay ñëw léegi loolu métti ma ba ci kanamu yàlla. yaaya sa nijaay yalwaan gi muy yalwaan man la gën a metti waaye nag munuma ci dara te sama loxo jotul sama ginnaaw te yaa ngi ni di soog a commencé liggéey waaye nag comme danga fay dem boo demee nga nuyul ma ko te lépp loo man ci lu baax nga dimbalee ko ndax aw ma dudul moom. yaay jërëjëf kontaan naa trop ci li nga ma wax maa ngi fay dem. nuyul ma ko. alhamdulilahi rabil alamina. waaw papa. yaa la tax mu fekk ñu ñuy liggéey mu ne dem leen kër ga ngeen ñibbi te ñoo ngi ni amuñu sax nu ñu añee. awa deret day lu fort ci doomu aadama boo gisee yaay wax loolu xolam moo jeex comme jox naa ko cër bi nag mais nañ ñëw rek kër gi toog du tee boo liggéey ñu dellu fañ newoon di def suñu liggéey amul benn problème bisimilah. salaamaaleykum. aleykum salaam. ah nijaay. ah yaaya. waaw. na nga def. maa ngi fay. ah dëgg la. mu lay toog. am am sa yaay. mu ngi ko. mbaa tëdd. sama bàjjen. mu ngi ko. am rek. da ngeen def ak tool. ñoo ngi fekk. alhamdulilah. alhamdulilah. ah nijaay. waaw. tey de damaa ñëwoon pour ñu waxtaan ndax kat lii ma gis tey yàgg na ma naqari lool te xaw ma nan laay def te Wolof Njaay naan bëgg-bëgg santul am ba tax na ma ñëwoon ñaan bis ni ki tey ah nga bañ a dem di yelwaan jamono yi ñu toll nii maa ngi sant yàlla nde maa ngi liggéey ma bëggoon nag lii may liggéey nii moo boole la yow ak sama yaay moo gën ngay dem di taxawal ci mbedd mi di yelwaan ba ñim tàggoo fee laa dem toog waxtaan ak sama yaay ma ne ko nag lii yàgg na ma naqari trop waaye comme que yàlla def na maa ngi liggéey moo bëggoon daal ñaan la nga bañ a demati di yelwante nga toog lépp lu ma am rek ñu bokk loolu daal moo nekkoon sama tànk. alhamdulilah rabbil alamin yaaya tànk yi nga dox de tànk yi ma rafetlu yoo xam ne nii léegi sama xol bi sedd na ci guy yaaya boo gisee lii ma di ko def na leer na man sa suma ci kenn aw mi toog fi dong moom laa am bëgguma it mu xiif wala mu mar loolu moo tax may jóg dànd ak moom di yalwaan te moom itam comme yéen mën na ci man ndax fi mu toll mat na sëkk lii moroom di am war na ko am war na ko bëgg waaye xool loolu gisul dara lu may topp ci man rek téye sama bant bii rek ànd ak man kon nag boo toogee ba tey ji nga wax lii naa la ko may nee naa ci doon leen xel mii nga am bu ko ñëpp doon am tey di gis kenn koy toppale ci mbedd di yelwaan képp ku jóge képp ku dem ci mbedd yelwaan rek ci kër ngay jóge te am nga mbokk mu la mën a dimbali waaye jamono ji ñu toll soo manqué rek bokkatu te lii nga mu wax nag su ma doon jël tey suuf di ko tibb di ko lekk man ak aw dañ ko def waaye kër gi
su ma génnee de damaa doxantu dikk toogaat fii lii nga ma ñaan may naan ko bis nekk nijaay sama xol sedd na trop de loolu rek moo ma tax a jóg ndëgëm nag may nga ma ko incha allah li ci kanam nga wut ay bët. la baax na yàlla moom bu la tegee mu tere da nga koy nangu day jullit jërëjëf tegu ci liñ la lii nag ngeen téye ko ba fan yi incha allah dinaa ko jaaral maa ngi ñëw egg kër. baax na jërëjëf ñu ngi ma seet ñu ngi ma ko bu baax a baax yàlla même fay na li nga yéene yàlla na ci yàlla jàppale awa naam papa maa ngi nii toogal ah teel ah ku la jox li yaayaa moo ma ko jox waaye dafa am lu mu ci teg nee na bëggatumaa gis ñuy dem toog di yalwaan li moom ko si néew mu di dërëm mu di tànk dina ko boole man ak yaayam ak yow lépp ñu ko fii nii la li mu ma ñaan aw dinaa ko may ah papa loolu kay doo def leneen lu may ko ko ndax loolu ak cant la loolu moom pour xéwal bu la yàlla defal dong la ñu war cee sant yàlla bu dara yi aw yow mii ñëwante naa la lool nii ngay toog ak man say nawet di la romb faale woo leen ni ngi digg waxu kilifa papa loolu du dara yàlla waxu kenn dara ndax yow yaay sama papa ku nekk ak li la yàlla séddee xam ne ñun yàlla li la ñu séddee rek jërëjëf jógal dem marché maa ngi def waaw yaa te dama bëggoon ñu waxtaan ndax li ma la gisee ci kër gi sonn nga trop te man mag laa léegi war naa solu war naa takkaay te li nga mënoon démb mënatoo ko tey ci buuram yi sama mag njàngam pareegul mënagul liggéey léegi ma bëggoon nga may ma am na fuñ ma diggoon liggéey ma dem fa suñ ma jëlee mën laa jàppale ci kër gi. alhamdulilahi rabbil alamin naan naa trop bisu tey bii ndax say moroom a ngi fi di tàggu seen yaay damay dem boîte damay fecci wala damay reeri kon tey soo amee xalaat bu rafet ak jom yu takku pour dimbali ma ci biir kër gi dama ciy kontaan waaye duma la ko tere ndax jom rek a tax nga di ko def ak yërëm ma lay ñaanal liggéey boobu ngay wut yàlla na la ko yàlla may ndax góor baax na jigéen baax na. maa ngi lay remercier bu baax lii nag du dara waajur am na fu muy toll doo ma koy remplacer ci yéen bi moo tax ma kontaan ñaanal ma rek su ma demee ma am. awa yow lay def lu mu doon damay togg waaw togg moom jëla dama ne ko yónni ko sa der bàjjen moo koy bàyyi waaw boo demee nga ne yaaya mu ñëw wuy si ma léegi dama ko soxla ah papa li ñu joxoon jeexagul de déyu ma ko loolu dafa am soxla bu ma du waxtaan ak moom loolu dong kon waaw kon dem fa yàlla wala nuyu ma sa bàjjen dina ko dégg salaamaaleykum. Oui, ça va? ça va bien. Na nga def? na nga def kon. Ça marche? bien. Bien. damay wut liggéey. Liggéey? waaw. Waaw am na fi de. ku soxla woon jàpp. Man mii man célibataire laa kenn awut man rek maa fi ne. ah yow la. Oui, oui. Alors looy bindoo? man juróomi junni. Juróomi junni. waaw.
dinaa la yokkal yokkal waaw ndax comme benn liggéey nga doon ñaari liggéey am na dinaa la yokkal juróom-benn junni waaw benn liggéey bi ñetti junni bi si des ñetti junni lan mooy benn liggéey yow ñaari liggéey fi nekk. kër gi am na ñaari liggéey yu fi am yëpp dama la koy jox nga liggéey ko boo xëyee liggéey ba ay 5 heures si ngoon wala 6 heures après benn liggéey bi wàcc nga continuer ba si des ba bët set yéen yow li ngay wax damaa bëgg nga wax ak man mu leer ma xam li ngay wax lan la. mais sama rek leer na nag mooy xëy ba ngoon nga wàcc. liggéey am na gontu bu ko defee nga gontu gontu am na di. waaw liggéey guddi gi ban façon liggéey la. ah comme célibataire laa dofaloo nag sama rek bu sama yaram laajee bës ak ay frotte yooyu defal ma ko célibataire laa aw ma te patron la am naa xaalis. doy na xam nga lu ma lay yëgal ah man daan sama doole moo ma tax a jóg koo taxu maa jóg mag bu amee respect nag moo ko may boppam dégg nga li ma la soo bëggee jigéen bu lay frotte guddi bu ne da ngay dem wuti ji sa caga wala nga takk sa jabar dégg nga man liggéeyal jigéen sax moo ma tax a jóg genre nit ñu mel nii soxlaw ma leen a liggéeyal dégg nga li ma la waaw bëri doole nag boo ko bëreelul doo ko daan doole il faut nga bëri moom soo ko daan jàng bi kii moo ko xaalis bu bari bi ma am du lekkul mu lekk si muy kii xam dana dellu si day dof dof bu bàyyi dina dellu si bu dellu see benn liggéey bi laay nangu suba ba midi 5 heures bu ko defee si añ bi laay def lu ko drogué mu nelaw sonn yi dana liggéey beneen liggéey waaw yow waaye waaw ça va mais yow kan nga bàyyee sama néeg kër ga man rek daf ma yónni. am sam bàjjan. mère na xam naa soo motul mu ngi nelaw ko ça va waaw sama papa moo waxoon la fu nga ñëw wis ko. man waaw alors mbaa jàmm la def naa jàmm la lay doy. bon waaw man maa ngi ñëw dem. waaw léegi man xam naa maa ngi koy egg léegi waaw xam naa di nga ma juut parce que dafa am fu may aw fii rek. attention nag daa fay jaar rek. waaw d'accord sama tonton voilà yaay sama nijaay dafa ma woolu maa ngi fay egg léegi te ñëw d'accord góor am na lu ma masoon a waxtaanee ak yow mbaa waxuloo ko Adama. yaay lan laa ci wax Adama man ba nga ma ko waxee ni ma bu ci wax dara Adama boobu rek laa noppi di la déglu sa xalaat. Adama mii mat naa sëy yow man ngaa denc ci jabar damaa bëggoon jël Adama mi may la ko mi sa jabar. yaay man day bu dee man rek bee boo nelaw ndax waxu waajur waaw rek la sant man awma lenn loo xamante ni danga koy wax ma daal di koy dindi man kay Adama laa ciy xalaat. Adama mi su ma la ko mayee mu toog ci sama wet mat ngaa yor jabar mat naa sëy te yéen a màggandoo su ma ko tegee ci sama wet sama xel dal. yaay Adama mbaa du ko gisa neneen du ko gisa neen baax na man maa ngi seen ginnaaw loo leen def rek noonu la. nijaay yaa ma wooloon yaaya lépp loo waxoon rek def nga ko ma ne toogal ci kër gi ba léegi moom mu dara lu ma naqari ba tax na maa ngi lay gërëm di la sant nijaay lii may def nii daf ma war ndax man awma kenn ku dul sama nijaay kon yaakaar naa ne lii lu ma war la li wax sax dëgg la yaaya waaye nit xam na la ko war te defu ko nit it xam na li ko war te di ko def kon nag boo defee lu mel nii naa la gërëm li ma bëggoon nag yaaya yëkkati aw mii may la ko nijaay mbaa du li may def ci kër gi moo tax nga bëgguma may awa jabar déedéet yaaya bu ko féetale foofu ndax yaaya li leen naqari ba tax nga taaj mi ci kër gi seede yàlla moo tax ma bëgg laa may aw mi ndax aw mën naa am jëkkër te bu ko jàmbur jëlee tey yóbbu ko ci àll ba lépp la doon bañ dina amaat moo tax ma ne la yaaya jëlal aw nga def ko sa jabar mu nekk sama wet di ma wéttali loolu moo ma gënal ab jàmbur jël ko yóbbu te muy sa jabar yow nijaay lii nga wax dégg naa ko
te sama xol sedd na ci tamit ma bëggoon laa xamal leen su nekkoon sama sago danga bàyyi ma waxtaan ak sama yaay xam naa ne nag yaay suñu kilifa ñun ñaar ñëpp nga sama yaay moo topp ci yow ma bëggoon nag nga may ma rek diggante yaay ak doom ma toog ak moom waxtaan ak moom xam naa mukk doo def mukk loo xam ne nii sama yaay dana ko teggi su boobaa incha allah dinaa ñëwaat ba ci yow waxtaan ak yow te xam naa ni dooma mere waaw li nga wax dëgg la ndax si ay yaa si ay yëpp maa ngi def te kon nag li nga wax may naa la ko demal nga waxtaan si ay lépp lu mu la wax rek nga dellu soit fii wax moom ana awa awa de boo ko yónnee ci yow ba léegi egsi ko xam naa dafa seeti xaritam yi waaw waaw kon ni nga maa ngi nuyu ma si ay nuyu ko baax ay dem ba góorgóorlu rek incha allah jërëjëf soo ma ko maye sa xol dina gën a set waaye yow ngéntal Ousmane li moom doy na waar de man de fekkoon ma yor dërëm xam ngeen Ousmane ku baax la wax dëgg yàlla waaw yow moom da ngay def xëy dem wala ma xëy njëkk la fa rek waaw maam xam nga soxnaam xam nga li ñu seet ma nag moom loolu tax ma ko fa nekk Ousmane ni ku baax la ndax sama doom yëpp bu ma leen tudd kenn du ko fi jiitu ku am yitte la kon bàyyi ma dem rek salaamaaleykum maaleykum salaam bu leen jàmm aha kay egsi toogal na nga def noo sax ñu ngi ah ñu ngi na nga def ana waa kër gi ñu ngi lay ñu ngi jàmm rek yow fan nga jógee ni maa ngi jógee Parcelles. ak nga waaw. andaa la gis daante daante déedéet dafa ko fàtte. kër gi dama gisee ko ni amul liggéey bu bari noonu sax wante nag xam nga mënul ñàkk léegi nag xanaa da nga ci def mbirum dimbal rek ñaata nga liggéey juróomi junni. nit nag moom jànn lépp waaw boo ci wàññi tuuti ah kay nañ ci coppati tuuti rek xam nga jamono ji neexul kon ma wàññi leen si juróomi téeméer. waaw góore waaye yow sax moom dafa niroog sama doom si waaw xaar ba mu wàcc ba nga gis ko da ngeen niroo loolu ndeysaan la yàlla ku mu defar ñaar la ci defar wala kay ngeen mën a xëy si des na si yéen bis boo leen bëgg rek ñu xëy si. kon kay bi subaa nga ñëw suba. waaw waaw mun naa ne waaw. kon maa ngi nangu dem ba suba. jërëjëf ñu ngi waaw kay merci. ñu ñu waa kër ga alhamdulilah waaw kay nii la waaye xam nga ni kenn nga ma fi indi loolu sama yére yëpp froissé fi xamul sax nu ñuy passé ñu day set lekk jaay nee na waaw neex a lekk d'accord naa ci kat yaay ñëw nga xaar. yaay ñëw naa Anta Ndiaye. mu nga fa maa sonn na. yaay xam nga sama niyaay lan la ma doon wooye man daal dama ñëw sama niyaay ne ma awa laa la bëgg may jabar bi mu ko waxee sama fit gi dafa rëcc dama tiit ba nga xam ne mais daal sama niyaay lu nekk la wax bi mu wax xam nga aw ma dara lu ma ko ci tegal lu doy ma ne ko comme que man sama yaay laa nag ma may ma dem waxtaan ak sama yaay yaaya loolu bett ma woon ci sa nijaay ndax loolu day lu ñu naaloon depuis ngeen nekk gone kon nag bu ko sa nijaay defee bett ma woon. gis nga yaay lii nga ma wax nii sama nijaay loolu la ma wax ah comme que loo xam ne nii nag yéen a ko façon depuis ñu nekk ay gone yu tuuti man de xaw nga lan laay def xeppi sama bët yi di leen xool te di leen déglu lépp lu ngeen def suba ba jant soo rek ànd naa ci. yaay def naa ba ñëw xanaa bu ma dee dama doon ñaanal kay man daal damaa egg rek fekk fa benn paa boo xam ne
nee na maa moom man ak doomam dañoo nuroo. kon doom rafet na. nee na daal suba ma xëy. waaw. xam nga ne dinaa la ñaanal ndax da nga sedd sama xol bi kon foo jëm da ngay am lu baax. waaw. waaye nag bi nga demee damaa toog xalaat. mbaa jàmm la. jàmm rek la. xam nga bi ñuy waxtaan sànq ci biir wax danga ni woon moog léegi mag nga li sa moroom yi bëgg rek nga bëgg te comme léegi mag nga loo jàqe woon kiwul mu jëm àll nga dàq ko mu dugg ci sa biir kër ma bëggoon nag may la góora mi. yaay nga ne lan ban góora. góora sama mos. yaay mën a góora ñu bokk ndey bàyyi nga ne danga ma koy may. Adama tey nag dama laa bëgg a wax dëgg góora sama doom la muy benn bu góor rek yow nag maa la yar bi ngay xale bu tuuti ba léegi xamuloo ku dul man waaye juruma la. yaay loolu nan la mën a nekkee. Ibrahima man de maa ngi bëgg a dellu nag bëgg nga ñaanal ma ndax su ma sañoon duma dem léegi waaye xam nga kër ga xale yi rek a fa nekk ak sama boroom kër te boobu ba léegi maa ngi fi moo bëggoon nga ñaanal ma dellu. Alimatu wax nga dëgg dafa ko tànk yu rafet waaye jaam bi moom lu ko yàlla teg rek da ko nangu ndax lii ngay gis nii tey yàlla mën nañoo boole ñu ñëw yóbbu waaye gis nga rek seen yaay la yóbbu bay ko fi ak man mi kon nag nañ ko sant yàlla rek ndax xam lu tax yàlla def ko kon nag ñoom ñi am na ku ma ci takkaloon sagar ki ñu takk sagar bi nag moom mooy Adama moom nga yóbbu ki ñu takkal sagar bi daal mooy Adama moom jël ko yóbbu nga def ko ni sa doom dénk naa la ko àddina ak àllaaxira ay yaxam doomu la àll gisoo waaw kon nag muy noonu kooku mooy Adama noonu laa ko defoon ndax mu mën leen a xàmme kii nag di awa comme suma yaay awa la tuddoon mun doo ko bëgg a bàyyi rek teg ko fii su ma làmbee sax daj ndax sama xel du mën a jóg ci yaayam wane na nga góorgóorlu loolu rafet def nga li mbokk di def comme yàlla dogal na man aw ma doom bu jigéen Adama mii def naa ko ni sama taaw bu jigéen comme man benn bu góor rek la ma yàlla jox def nga li mbokk di def liñ ci bëgg nag yàlla na ko yàlla def. amiin amiin yàlla nañ toog ba dëkk muur ma sëy laaj ci seen ko rek doy na daal kon nag juróom rek nga dem balaa guddi. yaay gis nga góoram yi dama kaa jàpp comme sama mag bu ma bokkal ndey ak baay du ma sëy ak moom tey du ma sëy ak moom ëllëg. awa tey moom daa bëggoon ñu waxtaan ndax réer mënoon mbir ne yaayaa depuis ñu ne ci kër gi ba léegi mu ne ma bul génnati kër gi kàddu googu ba léegi bi nga koy sàmm dellu ci gannaaw benn yoon ba tax na awa dama laa bëggoon a jël may la yaayaa papa loolu boo ko defee ba yaa defe ne lim ñuy jox moo tax. awa lii ma lay wax bul yaakaar ne lii ma yaayaa di defal moo tax déedéet du loolu day loo xam ne nii démb la woon te lii moo ko waral ram leer na la day aadama jox naa ko alimatu mu yóbbu ci awa mii li olof njaay jox rek moo ci nekk tombe waral ay gaaf yaayam awa la tudd suñu yaay awa la tudd kon nag bàyyi ma ko fi su ma geesoo ñëw ci moom su ma lambee daj ko loolu muy mu gën mu koy fàttaliku yaayam ginnaaw lii la ba takkal naa ci yaayaam ak sama saga loolu moom sañ nga ko day ñaan yàlla rek yàlla bu ñu ko jëna fekk nett li ci suuf yàlla nga fekkee jàmm ah papa gannaaw loo wax ji bañ ko waxee
moo jiitu sama juddu te man bëgguma teggi say wax loo def rek ànd naa ci yow. yaakaar naa loolu ndax xam nga coono bi ma daj ci yow ndax fii nga toll tey war ngaa mel neneen di ànd ak say morom di dem di dikk di def lépp loo xam ne lii war na ci xale bu jigéen waaye loolu lépp xooloo yaa ngi topp sama ginnaaw rek lu ma neex neex na la lu ma naqari naqari na kon nag may fépp foo xam ne fii teg naa la ko rek na la leer ne la jàmm ak salaam rek la fay. Adam waxtaan nga ak sama yaay ci sunu diggante ak yow. Góora waxtaan naa ak sama yaay waaye xamal naa ko ne loolu mënul nekk. Adam danga maa bëggul. Góora sama diggante ak yow weesu na mbëggeel ndaxte maa ak yow ñu yarandoo ci biir kër gi màggandoo ci biir kër gi daan bokk sax néeg bu ñuy fanaan kon su ma la bëggee xam nga su ma la bëggul xam nga waaye dafa am loo xamante ne xol munu koo nangu ndaxte li mu metti mooy yaag sama yaay ngeen may nëbb dëgg gi ba ma toll nii ma toll te yow dangay xalaat leen tey man su ma geesoo gisuma ndey gisuma baay gisuma mag yow yaa remplacé place yooyu yëpp su ma naree balbatiku sëy ak yow tey jii loolu dina nekk lu metti ma lay ñaan loolu ma lay wax noonu nga bañ ma ko jàppee te xam ne rek loolu mën nga ko. awa waxtaan nga ak sama nijaay te suñ diggante ñun ñaar. waaw am na lu ma ci wax. awa lii mu la wax ci man mii la ko njëkkal waaye bi ma ko waxee am naa lu ma tiis loolu da yaakaaroon naa lii nga xam ne moom laa doon def ci kër gi moo tax mu bëgg la yëkkati jox ma la waaye bi ma demee ba ci sama yaay ma waxtaan ak moom mu xamal ma lii bi muy am boobu lu ndaw lañu waaye dinaa la xamal leen awa sëyu mbokk lu tiis nde suñu foyee suñ sëy mun na yàq mbokk te kóllëre gi nga xam ne moom lañ fi fekk moom la ñu war a sàmm ba mu egg ci seeni njaboot. dangay xam ne sama papa silmaxa la te bi ma juddoo sama yaay gaañu sama papa di yalwaan di xëy di yalwaan di ma dundal di gont di yalwaan di ma jox may sol kon sama papa fu ma dugal dinaa fa dugg fu ma toogloo dinaa fa toog ndax man dama bëgg sama papa yayaa te sama papa fonk naa ko torop torop ndax sama papa daf ma bëgg. man de waan naa ci yàlla ne fas yéene mu la wor mukk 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 ci àdduna ba fii tànk maa ngi ak sama bakkan ñaanuma yàlla war la. yaa man tamit du ma la war mukk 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 ndax sama papa fonk naa ko fonk goo xam ne te du wax ma teg ci baat te du ma teggi ay waxam mukk ndax waxu kilifa waaw la sant li ma sama papa wax rek ci lay ngoy man tamit du ma la wóor mukk ba keroog may sàngoo suuf. waaye looy xalaat nii rek. yaa Adama jam na ma ndax wax ji mu ma wax tey waxi gor la dañoon nag di tegg sa wax te waxu kilifa sant waaw moo taxoon rek ma nopp doon seetaan waaye man sama ngor may ma may seeg Adama. xam nga lu ma lay yëgal lii ma wax du yow la du Adama baat bi benn rek la te man mii maa ko yor te li ma wax dinaa ko.
man Adama dekk dama judd sama yaay gaañu ma am sama papa mu nekk silmaxa ma am sama seex muy di awa te mosuma xamante ak moom ma nekk ci Dakar gii di sol lu ma neex di lekk mel nu ma neex dekk te sama papa nekk fee mu nekk balaa moo lekk balaa moo naan mu tàllal loxoom yalwaan ñu wëlbatiku bëgg maa may koo xam ne sama mag la nan laay def nan laay def nan laay def aw soo gisee ma indi la fii dama bëggoon ñu waxtaanu tàggatoo yaa tàggatoo jëm fan. Dakar Chinois service ñoo ma affecté Dakar ma ne woon balaa may def dara ma woo la ñuy waxtaan ci sunu problème mariage bi bëggoon naa ko def nag avant may dem comme que demee na nii ma bëgg la xamal su ma demee Dakar incha allah ay fan yu néew danaa ñëw pour ñu def suñu mariage dinaa la dénk benn affaire kii di sama nijaay muy silmaxa ma bëggoon saa su gestoo mu daj la ndax xam nga tey jii man su ma fi jógee dem Dakar yow yaa fiy góor yow yaa fiy jigéen nga gën a góorgóorlu comme ni nga doon góorgóorlu te man mii lii nga xam ne jàkkaarloo naag samay waajur wax ko incha allah fas yéene naa ko mottali ba mu mut sëkk te ñaanuma yàlla mukk loolu naqari ci kaw suuf loolu laa ne naa la woo ñu toog waxtaan ci. yaa ma ne leen rek laa lay dénk dama bëgg boo demee Dakar nga xam ni maag sama papa ak sa yaay sa suñu fenn taxuñ ci kenn ku dul yow te boo demee nga xam ni bàyyi woo fi gel jabar nga fi bàyyi da nga xam ne yaa jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. waaye foo demoon yow du yow lay waxal fan nga demoon damaa jël ji woon air jëli air nga dëgg na ngaa jëli ji woon air waaye yow li ma wax dama ko wax ba pare nga bëgg koo teg jëli nga wax yow pour mu taxaw yow ma yar la ba ngay xale bu tuuti bu toll ba léegi ma ne la da ngay sëy ak góor nga ni doo sëy ak góor li ma wax yow yaa koy décider du góor moo koy décider kàddu gi benn la soo li ma wax mooy am di nga sëy ak góor boo tuddee sa yaram yi léppay mel ah te direct boo bëggee génn dem fenn awala doo dem ndax bu yaayee gisee ci bedd bi day mel ak léegi waaye lii kenn xamu ko ah laa bokk kon naa toog ci boobu tuuti soo ko tuddal te du baax day métti ay bisimilah ànd salaamaaleykum. aleykum salaam ah nijaay. kooku man la Yaaya. Yaaya waaw. na nga def maa ngi rek. baa def ko dara alhamdulilah dama rek. am sa yaay mu nga fa. alhamdulilah ah nijaay yow de bi ma fi dalee ñëw ba léegi maa ngi soo gis nga toog. dama ñëw rek fekk la nga tëdd. lu may def tëdd man xam nga mënu ma ci dara te su ma bëggoon sax génn naa toog ci buntu kër bi awa ne ma bul dem ndax xamu fi yaay ñëwee defe ndax dañuy yelwaat ma ne kon wax dëgg naa tëdd rek ah doxantu nag di ci tàll tànk bu ci baax la. ah mu koy moom xam naa ne daal dinaa ko jéem ah nijaay sama tànk tey yi nag wutee nag tànk yi ma fi doon indi fan yii. jàmm jàmm rek la ah seen service bu ma doon liggéey dañ ma affecté Dakar léegi nag mu ne balaa ma def dara
naa ñëw fii tàggul waaye nag ma lay xamal lii nga xam ne nii waxtaan naa ko fi yow muy sama diggante ak Awa nekk na loo xam ne lu ma ñor la te tamit fële may dem Ndakaaru lu ma fa nekk sama xel fii la nekk mu nekk wax joo xam ne wax ju ma ñor la wax ju ma fonk la manoon nag naa ñëw fii tàggu si la nga daal di may ñaanal ne su ma xëyee suba insha allah laa dem alhamdulilahi rabbil alamin Yaya yaakaar naa ne doom ndéeg yow mii gone yaa fokk sa kàddu asama man mi la jur ndax diiram nga ne ma nijaay bul génn ci kër gi lépp li war dinaa ko def booba léegi yaa koy def kon yaakaar naa ne may dem su ma la diggee aw mii yaakaar naa du ma ko dindi mukk ndax wax ji la joo xam ne jii moo jiit seen juddu lenn kay laa la bëgg a xamal ne la leer na yaa ngi dem ay jigéen dong nga bàyyi ginnaaw ndax ndey nga fi bàyyi te bul fàtt ne aw mii lépp li war def nañ ko ba tey jii neer yaay jëkkëram kon nag tukki day neex na neexut ndax li tax neexut soo demee boo soppi ko da ngay daal di fàtte sa ginnaaw waaye boo dee gor sàmm sa kàddu dangay xam ni kat dangaa bàyyi ginnaaw ku tukki nag di fàttaliku ginnaaw doo am coono soo demee nga góorgóorlu fas jom xam ne ay jigéen doo nga bàyyi ginnaaw loolu nag moom naa la ko xamal bul fàtte sa ginnaaw ñoo ngi fi bul am dara loo xam ne lii rek yaa ngi xaar sa diggante ak am nijaay maa ngi lay sant di la gërëm waaye dinaa la xamal tey ji awma kenn ku dul yéen kon yaakaar naa ne fépp fu ma mënta nekk ci àdduna sama xel du mos a jóge fii te ma bëggoon rek saa su ngeen jullee ngeen ñaanal Yaya yaa ngi dem de yal na la yàlla teg ci yoonu jàmm fa nga dem nga fekk fa jàmm loolaa lay ñaan te bul fàtte ni kër ga ak sam papa doo nga fa nekk takkuñu fenn yoruñu lenn te boo demee nga fàtte di nga xam ne man sa jabar laa maa ngi lay waatal ci yàlla garante bi ne man boo fa amoon ñaar fukki at dinaa toog muñal la du ma dégg waxu kenn du ma topp waxu kenn Awa damaa bëgg nga déglu mu baax lu ma lay wax xam nga tey jii su ma amoon lu ma bëgg fii du ma fi jóge waaye kuy liggéey si service moom moo sa bopp te su ma wóoroon wóor yàlla ne Dakar gii ma jëm xam naa lu ma fay fekk danaa la jël yóbbaale la waaye kii tukki day xam na tukkeem waaye xamul lam fay fekk li ma lay conseillé mooy sama niyaay bii nga lay kale nga gën ko toppatoo gën ko jàpp incha allah du ma leen fàtte benn yoon saa su ne sama xel dana fi nekk te Awa na la wóor yàlla ne yow rek laa bëgg te du ma xool mukk beneen jigéen bu dul yow waan naa ci yàlla ne Awa fu ma munta nekk yaa nekk ci sama xol. yaa firnde bi laa lay jox jaara bi maa la ko jox waatal la ci yàlla ak yonent bi ne du ma la fàtte mukk
te du ma xool beneen góor bu lu yow milliardaire sax bu ñëwoon di ma ut si damay bañ yow rek laa xool. naka xale yi. namoon naa la. maa ngeen tëdd. déedéet. ma nekk alhamdulilah. d'accord. boobu ba tey ma bëgg laa seet rek. ñàkk jot rek. ana Yaya dem na. Yaya dem na. ah alhamdulilah. Yaya dem na. cey ah. buñ dégg de Yaya dem xamul génn. moom kay dee ka ñaanal rek. Yaya boole woon na maa ak yow sax. waaw. boole woon na maa ak yow. cey. Yaya de moom xam naa ne ku fonk kàddoom. waaw dem na de nee na daal la ngeen waxante woon nga fonk ko bàyyi ci sa xel bu baax a baax a baax waaw ndax nee na daal bëggul daal mu lay déggati ni yaa ngi yalwaan ci mbedd mi. Rama Yaya day bi ñëpp meloon ni moom wax dëgg yàlla tumuraanke dina wàññi ko ndaxte depuis mu jële ma ca mbedd mi ne ma bëggatuma laa gis nga yalwaan ni wal toog ci kër gi booba léegi lépp lu ma waxoon ak moom li ma waxoon ak man rek ñu ngi koy def kon nag du ma gën a gore mukk ndax ma ama jut ndeg moo mën a sàmm kàddoom nag asima man mi nga xam ne maa man kay du ma def lu may di ko ñaan fu mu toll. dee ko doon lay ñaanal rek. man kay maa ngi ñaan rek. 30 bi lii nag moo ma ko joxoon nee na nga jàpp ci ba weer wi dee bu weer wi deewee lépp lu mu waxante woon ak yow rek dina ko def. incha allah moom kay li ma wax rek fu ma jullee rek maa ngi koy ñaanal fu mu toll rek day wax amiin. ana aw. aw de woon na daf koy gunge di loolu la mu tàggoon waaw waaw moom boobu neexee yàlla fu ma toll maa ngi koy ñaanal rek nay wax amiin rek banaa ko yàlla yàlla mi nga xam ne moom moo am pay tey fay yàlla na ko fay waaw waaw nuyu ma waa kër gi waaw maa ngi dem nuyu ma leen bu baax a baax nuyu ma leen xam naa ne léegi ñëpp ñu meloon ni Yaya mii kenn ku mën a kenn ku yow yàlla moom noppi na yàlla na ko yàlla fay xaw yàlla na ko yàlla fay xaw ñëw ana bu dem na aw bëgg naa ñu waxtaan ndax olof Njaay nee na sa paaka lu mu ñaw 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 du tee nga ndàmmaat ko xam naa ne awo doo génn dem fenn doo wax doo def dara ndax taloo ko ngir man nii maay sa soxla maay sa alal maay sa xaalis maay sa lépp ba nga lépp ngir yàlla ak man waaye jamono ji ñu toll
dafa am leneen lu ci dolleeku mooy lan booba temps sax bu la neexoon nga def ko ndax sëyowul te jigéen nag bu demee bañ mayee ko moo wutul boppam te kat awa yaayaa nii gor la ndax lépp rek lu waxante woon ak man rek ba ndëgëri mi ngi koy saxal teg yu ko benn yoon kon nag su ma sañoon awa yaayaa du la gën a gore ndax doom ñu ko dugal dum suul day la tey fekkoon ne man mii jigéen la yaayaa yéenay bokk benn ndey ndax maag ndeyam ñoo bokk ndeet bàyyi kon nag bu mu la gën a gore mukk teraanga jii mu nu defal fexeel ba fay ko bu mu dégg mukk ne awaa ngay doxi wala awaa ngay wax lu mu war a wax ndax jamono ji ñu toll ko kenn ci bitteeg kenn ci biir ñoo yem ndax lu yenn fii tey fanaan na Ndakaar lu yenn Ndakaar fanaan si def kon nag li may digal di la doon mooy góorgóorlu mel na nga meloon xam naa la ci ko teel juróom-benn bi nii rek moo ko fi yónni yaay moom la sa bàjjen indi woon léegi noonu bay dem. papa na sa xel dal ndax papa man sama dox gi ma daan defus néew danaa ko gën a wàññi côté boobu moom la sa xel dal sama làmmiñ bi tamit maa ko moom ndax yareewu ma wax tax la ma daan wax kus néew dinaa ko wàññi papa man loo bëgg rek loolu laay def. loolu moom yàgg na ba nga dégg xale ba nëgë ni musuma ci yow dara lu ma naq xanaa day jëm kanam rek waaw bu nga yegg si fekk ngay dem marché nga def marché ma day jëm lay wax rek yaa nii de xaw lu ma koy def xanaa bay ko yàlla rek salaamaaleykum. maaleykum salaam. naa def. maa ngi fi. ça va. ça va bien. dama doon wut néegu luwaas quoi. néegu luwaas. man nag jànk laa fi rek. eggal si biir nga laaj borom kër yi ni saal bi toog. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ah Pape. na nga def. na waa kër. alhamdulilah. ah papa man de gan laa ci dëkk bi dañ ma affecté fii ci Dakar ñi tegtaloon ma nag fii ci kër gi comme quoi que am na néegu luwaas man woon naa fi yegg si ba xam. waaw néegu luwaas kay am na fi waaye yow war naa xam dégg maam diir bi ngay def ci kër gi ndax tu fi yàgg wala yàgguloo fi ndax néeg bi sax am na ko ci jotoon a wax waaye ginnaaw ñëw nga cay doxandéem ah ma laaj leen ak yow itam kañ nga fi dugg ak kañ nga fi génn. waaw papa li nga wax sax dëgg la ah man nag xam nga service moom ma fi indi te mbirum service moom dafa xaw a kéemaane tuuti parce que mun naa fi am at mun naa fi am ñaari at mun naa fi am ñaari weer loolu yëpp daal ci mbirum service la waaw xam nga service moom da ngay toog rek ba ñu ne la affecté nañ la loolu moo tax du ma mun a wax carrément diire bi ma fi nekk waaye nag bu dee ci problème payoor bi moom ah yaakaar naa ne foofu moom duñ fa am problème. jërëjëf dëgg yàlla doxandéem de ku ko dimbali rek la bëgg ci ginnaaw yaa ngi ñëw fii ci Ndakaaru ah war naa am ci benn yërmande ah nga góorgóorlu nag ndax jamono ji dafa xaw a téré bi lu wee daw am na fi lu ne am ci néeg ba sax bu ma jógee wala ko lépp nga fa sax laala nga fa bari yoo xam ne sax mën naa la ko dimbalee waaye daal pay bi moom bu weer dee rek na nga fay waaw bu ñëwee nag moo la néeg bi ba mu doy la ma wax la ñaata laa la ko lii dégg ah jërëjëf papa papa yëpp daal su mel ni yow ñin doxandéy mi duñ sonn. non addinaa mel noonu. jërëjëf. Mamadi naa leen ma wax dara de. toogal naa leen toogal.
ci biir na papa yi. waaye aw waaye du ma dégg nag. Mati ba jàmm nga dégg. man kay mer naa yow yaa dem waxoo ma ko sax. Mati bul mer ko gisee noonu. man mer naa. ni nga ko yëgee nii noonu laa ko yëgee yaa dafa xëy rek démb ne ma damay dem Dakar dañ ko affecté Dakar xam nga ne moos bu doon lu ñuy préparé di nga ko yëg. man de xawoon naa mer waaye meru ma comme que loolu de moom dem la rek ci jàmm ak salaam ma ne woon daal naat ñëw rek waxtaan ak yow daal yokk la xel xam naa sa jikko nag baax ndax yàgg nañoo ànd man ak yow mosuñu nëbbante dara waaye li ma lay xelal rek mooy bul ma xoolal ma Samba bul ma xoolal ma Demba bul ma xoolal borom oto bu rafet bul ma xoolal borom kër gu rafet na nga yokk rek toog muñ na yayaa li ñu leen defal fii bëggal leen seen teraanga rek moo tax mu defal leen ko na nga muñ nag de bul xool kenn loolu rek moo tax ma ne naa fi ñëw daal. Mati li nga wax yëpp dëgg la xam naa ne ku ma bëgg nga waaye man du ma xool musuma yow xam nga ne sax xool ma borom alal xool ma borom oto xool ma borom kër gu rafet ndax su ma ko doon xool kon suñu kër gi tey du mel nii wala maag sam papa leneen la ñuy wax ndax dara rek ndax bañ ku ma yeb bañ sama ak ku yeb sama papa loolu rek laay bañ daan ko daw te yaa day teraanga gi mu defal sam papa defal ma ko man mii teggiñ ci coono yi wàññi ñu ci coono yu bari ñu ñaan mu jëm kanam fa séenéw ma koo war ba keroog may sàngoo suuf te seet naa ba seet ne mat yow mii ku ma bëgg nga ndax sa gémmañ dafa xasaw sa doomu nday la koy wax maag yow nag weesu nañ ay xarit fi mu ne ay doomu nday lañu ndax mënoon nga ma kat lii yëpp wax ju baax ji yëpp noonu na la cee bañ a fekk mënoon ngaa ñëw conseil ma lu bon ne ma dama uti far wala ma seeti borom alal nit ñaa ngi ko fi def waaye man maa ngi lay gërëm di la sant te ñaanal la yàlla yow mu may la jëkkër ju baax. loolu diggante xarit ak doomu nday rek la mën naa ñu sax duñu xarit ay doomu nday lañ waaye li ma lay gën a yokk rek bor buy jógee wor bu mu jógee ci yow bu ko séntu tamit ci yow yaa tamit waaye nga muñ rek yokkoo muñ man nag maa ngi ñëw dem ndaxte bi may dem tàggoo ma woon dama jékki rek génn dama dégg wax bi rek ma ne xaaral kon ma dem loolu dong moo tax sama gëj maa gis ndax waxu nit ñi rek laay def waaw dëgg la kay maa ngi dem dégg nga yaa ngi dem li ma sa yaay dégg nga Adama sa yaay waxtaan naa ak man sama wàllu bopp xaw ma ne woon wax ak yaa góor a bokku leen ndey ak baay waaye yow comme sa yaay li mu lay ñaan nga sëye góor a ndax nit ki bu la yoree ba nga màgg war nga koo delloo ñu ko Fatou de li nga wax lépp dëgg la waaye man dama am lu ma metti ndax man ku ma fekkoon si digg nelaw tàppal ma ba ma nekkoon naam mu ne ma mère bii juru la duma ko gëm am naa nag ñaari naqar benn bi mooy xam na ne juruma mu yar ma ba ma toll nii ma toll mu ma koy soog a wax ñaareel bi mooy góoram yi nga xamante ne dama mos a jàpp ne maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay mu taxaw tey naan naa sëy ak moom te man xaw ma kenn ku dul góora moom kese laa xam loolu man su ma ko naree def dina metti ci man trop ndax man góora saa yu ma yeewoo rek xam naa lépp nu mu demee fi nekk nii mais góora saa yu ma yeewoo rek bëtu mag laa koy xoolee mënuma kaa xoolee bis mënul ñëw mu ba ma xoolee ko bëtu jëkkër jàpp naa nga def ça va alhamdulilah yow yaay Mati waaw man la Mati Gueye ah waaw yow yaay copine doomu Paa Gumba bi yalwaat fële waaw man la ah mais xale boobu man dama ko bëgg trop quoi chaque fois mu koy romb foofu rek muy yalwaan quoi vraiment sama xel mu ngi ci moom bëgg naa ko lool quoi parce que moom yalwaan yooyu muy def ay fukki dërëm ak ñaar fukki dërëm kooku yëkku ci dërëm bi quoi ak ni mu jekkee kaa man dama ko bëggoon ne nga dimbali ma ci ma defal ko defal papam pare man sax jar na sax man ma yëkkati 50 000 francs jox la ko renk rek nga dimbali ma ci parce que bëgg naa ko trop quoi. dama la gis lenn rek laa la bëgg a xamal doomu silmaxa boobu ngay gis yelwaanam boobu doy na ko ba moom lay suturloo ba tax na ñeewul benn doomu aadama ba tax ni tey
ni nga def ba gis ba bëgg ko noonu la moroomam def ba gis ba bëgg ko benn su fukki junni yooyu nga may wax dama bëgg nga téyel ma ko bu ma ko defalul sëyam du ma ko yàqal sëyam yéen nii rek ngeen di def nag du ma bëgg nag ñun duñ sañ moom duñ jaar boobu nii rek ngeen def yàq sëyu jàmbur yi rek sa fukki junni yooyu dama bëgg nga dugg sa biir mbaxane mi dégg nga li ma la wax waay waaye yow fuuy lo raw naa la fekk ciikar de Jangan bi, s'il vous plaît, pardon. Toog. Na def. Ça va. Yow noo tudd? Adam. Nga baal ma nag dama la soxla woon. Dafa am lu ma la bëggoon a laaj tuuti. S'il vous plaît, jot li ma bëtël boobu. Non, merci. Non, toi aussi. Merci. Xool ma def ma comme sa grand frère jàppal. Non, jàppal. Adam. Non, man dama naan non. Merci waay dama doyal moo tax. Adam dafa am benn affaire bu ma bëggoon laaj parce que soo seetloo yow ci kër gi laa la fekk te man gan la dañ ma affecté bi ci service laa nekk te xam nga service soo ci nekkee da ngay faral di am ñu lay rendre visite dugg ak génn bi day xaw a bëri comme que xamoo jikkoy borom kër gi mënoon naa la woo man laa jël pour nga xamal ma paa bi daal ban genre paa la quoi. loolu rek mooy sa xalaat. waaye loolu rek mooy sama. loolu de na sa xol seet gis nga paa bi ngay gis nii amul benn problème baax na baaxaay boo xam ne kenn mënu koo wax man sax mosuma gis nit ku mel nii dugg si kër di liggéeyal nit mu jàpp la comme nii de loolu rek na sa xol seet gis nga day fois sax damay toog gis ay nit ñëw fi mais bu ñuy ñibbi day yëkkati xaalis jox leen paas nit ñoo xamante ne sax même bu dee jour boobu sax lañ mën a sa gis mais da leen di teral ma ñu kontaan amul benn problème moom. Vraiment li nga wax ci moom rafet na parce que xam nga kilifa moom da nga war a yaatu daal mais su loolu weesoo bëggoon naa ñu waxtaan xam nga ne man dama waroon a jël bon mu may liggéeyal pour fóot sama yére pour nettoyer sama néeg affaire yooyu daal comme que yàlla def na ma fekk la ci kër gi ngay liggéey man su nekkoon sama sago nga bay nettoyer sama néeg di ma fóotal après chaque fin de mois nga wax ma ñaata laa lay dolli ma dolli di ko ci salaire. waaw nan nga tudd sax yow. Man maa ngi tudd Yaaya. Yaaya. waaw loolu nga wax dëgg la waaye nag leen dafa am ndax man am naa ma góor moo bàyyi kër ga tool ni yow te ay yéreem bu tilimee maa koy fóot maa koy defaral néegam maa koy defaral lépp lu mu bëgg donc nag man ni may defaral sama mag mën naa la defaral loolu tax na daal waxu fay daal moom mën nañ cee bañ a egg bu ko waxati naa la jàpp comme ni ma jàppee sama mag. Adama li nga wax dégg naa ko léegi yow na nga def li ma la wax man xam naa li may def mën nga jóg nga continuer sa liggéey merci dama nga yàggal sa liggéey. Ok.
fii laa daan toog ak moom waaw toog rek di teewlu. papa amul fu ma la seetul ba papa lu nga ñëw sa bopp fii bu la nit ñi gisee defee ne leneen la léegi. awa du dara damaa sonn ci tëddaay bi rek te sànq ba tëdd rek sama xel na yara ci sa yaay fii la ma daa andi ma toog ñuy waxtaan ay de sec ak maa bëggoon. waaw papa. ah damaa bëgg nga jóg ñu dem kër ga ndax fii la nit ñi di gis duñu xam lan la ñu fexe ba yaay yëg ko mu def ne dañuy kon na di yalwaan te fekk yalwaan jógo ñu dem kër ga. ah waxuma dara damaa toog rek. ba papa jóge rek ñu dem kër ga xam nga damaa demoon seet aw waaye ma fekkoon doo génn kër ga nañ dem. ah mënuñ ñëw toog parce que man. déedéet jógal nit ñi dañoo mën a wax te tam ñu gis la fii xamuñu lan la fi ñu di ko wax yaay defe dañuy yalwaan ba tey. waxañ dem waaye day. defal nànk rek. yaa ngi toog man de wàcc naa ma ne maam benn benn lu xewati lu xewati xam nga lu ma bëgg tey nga ni ma waaw ñu bokk toog ci kër gi nga ni ma déet nga romb ni amal Jamana bi sax